L'Observateur la ñu koy tàmbalee ginnaaw bu ñu nuyoo waa Sénégal sant leen gërëm leen ñaanal leen jàmm fu ñu mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew doore ko grève générale bi mu ne SAMES ak SAES ñoo ngi yëglu ne ci la ñu jëm journal bi gis ne jamono ji ci kriw mu salfaañoo ca la ñu toll wàllu santé ak enseignement supérieur fu ci nekk ngi mel ne fu ci nekk ngay jaxaka jaxi L'Observateur ko bind xëye kàddu yi neexi tubaab di Abdoul Mbaye njiital ACT muy xamle ne ku yebu gën a dolli muñ ndax situation bi dana gën a doy waar la situation va empirer Abdoul Mbaye ko wax L'Observateur mi ngi ñuy wax it lu doy waar loo xam ne mi ngi xew ginnaaw combat bi doxoon diggante Ama Baldé ak Franc benn waay bu ñu naan Babacar Diagne ca combat boobee ci jamono jooje kon ci lañ ko dóoree muul mu faatu L'Observateur dikk ak ñun ci kan mooy Babacar Diagne militant Pastef la woon ca Jidda Caaroy Kaw ginnaaw ay blessures yu mu amee ñu yóbbu ko l'hôpital fa la faatoo L'Observateur ñëw léegi ak lu ñu seetlu ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ay nit ñu siiw muy célébrité yi ñu ci mel ne yéen Georges muy ñu siiw ñoom nag da caa tànn jigéen ñi ndax gis na ne ñu bari ci ñoom daal léeg-léeg dañuy defaraat seen forme. da nga ko bëgg a ràng rek. waaye yow rek Diop dañuy defaraat seen forme loolee nag mu ne transformation physique bi jamono ji mooy buzz jamono ji L'Observateur ñëw na ak ñun ci ay xew-xew yi jamono bokk na ci. mbir mu doy waar boo xamante ne ji nee na ma nga xewee ca Mbuur benn waay boo xamante ne ji dafa duma kon soxna yi dëkkandoom ba daal di koy summi génne ko noonu ak yaramu neen ca mbedd ma li ko waral L'Observateur mi ngi koy wax am na it benn waay boo xam ne nee na dafa bëgg a gis doomam ju jigéen soxnaam tere ko tax lépp lu mosoon a soxna séq ak soxna si ci biir néeg mu génne ko ca mbedd ya ba yëf yi jul coow lu rëy ci école xale ba L'Observateur yi xew-xewi jamono Abibou Sané moom kër yi gorom la taal gorom bu jigéen ndax dañ ko tere mu gis jabaram Soleil national ñëw ak ñun ci liñ naan pôle territoire nee na lu aju ci architecture Sénégal ak nuñ ko fas yéene tëralaate moom la waxtaane réew mi quotidien waxtaane wàllu wér-gu-yaram pàcc mi ak xultu yeeg ñaxtu yi ci am nee na grève générale tey jii lay tàmbali point actu ñëw ak ñun ci li mu tuddee plan Al Amin Lo jëm ci waxi wàññi salaire journal bi nee nañu bari nañ ñu ca àndul témoigne xëy ñu xamal ne rapport bi nga xamante ne ji kon waa gaa ñi def nañu ko mu di rapport d'audit jëmee ci wàllu performance ci direction eaux et forêts yorinu colonel Baydi Ba joxar bi nañu ko baaram tuumam Source A dikk ak ñun ci li mu tuddee dellu gannaaw gu rëy ci état bu Sénégal muy lu aju ci waxi wàññi salaire yi ak bañ ko yëkkateeg coow ca topp yéen kay bii di Tribune dikk ak ñun ci rapport bi mu ne rapport la boobu dafay laaj sax ndax du rapport boo xam ne dañu ko génne ngir mën a nëbbu ak nëppal cuunek régime bi fi nekk ngir mën a lijjanti lii di urgence Libération ñëw ak ñun ci wàllu centrale électrique mu di Car Power Ship lim ci gis moo di bari na ay njuuj njaaj yu ci am lii quotidien xëy di waxtaane Serigne Moustapha Saliou moom Serigne Saliou Mbacké mi wàccub liggéey Source A dikk ak ñun ci kàddu yu mu nangoo ci colonel Kébé ay missile la ko tudde Les Échos nañu Babacar Diagne dañu ko sànniw doj ginnaaw bi mu jële cee gaañu ba ca la ñàkke bakkanam loole ginnaaw combat Ama Baldé ak Franc wàllu enquête xëye ak ñun ci révolution intelligence artificielle nee na gis na ne daal Sénégal kon ay jéego yim ci war a def ngir jëm kanam des na Walf Quotidien xëye Abdoul Mbaye mooy xam le ne Macky Sall ak li ñuy wax ci wàllu haute trahison yu ne mel jàpp na ne daal moom mëne su ko inquiété fa mu nekk ñu jeexale ak journal bi di Le Quotidien interview la xëye jëm ci wàllu réforme administration lu aju ci wàll anam bi nga xam ne moom la ñu ko war a doxe moom la yéenekaay bi xëy ak kii di Macodou Sène ancien DAGE bu primature Alaaji Georges Déthié Diop